sakartu rabbi wa rabbi yufi abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi bi khayrihi laysa yufi asalaamaaleykum mbokk yi teel a alxames fukki fan ak ñett ci jumaada saani yi muy weeru maamu koor di juróom-benneelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñeenti fan ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom fukki fan ak ñett rafetul dafa bokk ci lim yu fàtt yi alxames ju nekk sunna la ci ko man mu woor ko ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci lottu ak tàyyal ak ragal ak nay ak màggat ak mbugalum bàmmeel allahuma inni a'udhu bika min al-'ajzi wal kasali wal jubni wal buxli wal harami wa adhabil qabr allahuma inni a'udhu bika min al-'ajzi wal kasali wal jubni wal buxli wal harami wa adhabil qabr aaya bis bi sunu boroom wax na ci alxuraan ne dunu folli jenn laaya ci yëkkati ab àtteem wala nu yëkkati ay baatam ci fàttaliku nit ñi te indiwunu ju ko gën wala ju mel ne moom xanaa xamoo ne yàlla mën na lu ne suuratul baqara aaya 100 maa nansax min aayatin aw nunsihaa naati bi xayrin minhaa aw mislihaa alam ta'lam anna allaha ala kulli shay'in qadir. sadaqallahul azim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn jullit buy ñaan yàlla ñaan goo xam ne du bàkkaar du dagg ak bokk lu dul ne yàlla sunu boroom da ko cee jox ñett benn mu may ko la mu ko ñaan wala mu dencal ko ko ëllëg yowmal xiyaam wala mu fegal ko ci aw ay wutal ne kem la mu ko ñaan am ku ne kon de dinañu bëril di ñaan yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ne ko may yàlla yi moo gën a bëri. xadis bi ahmad ak buxaari génnee nañ ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa min muslimin yad'u laysa bi ismin wala bi qati'ati rahim illa a'taahu ihda salaas imma an yu'ajjila lahu da'watahu wa imma an yudaxxira lahu fi al-aaxira wa imma an yadfa'a anhu min as-suu'i mislaha qaal idan nukthir qaal allahu akthar axrajahu ahmad wal buxaari. waxtu julli yi suba waxtu na tàbbi 5h59 juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñeent tisbaar 13h23 benn waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett takkusaan 16h23 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett timis 18h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili gee 19h51 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre la wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h14 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent di so 18h36 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi bi khayrihi laysa yufi